al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Xaadim noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp ñi ci bokk ñëpp góor ak jigéen mag ndaw te di leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal taxawaay yi matale na lool dara desu ci wet gu nekk rek yéen a ngi fay leeral yéen a ngi koy càmbar yéen a ngi koy seet ngir fas yéene liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mel na ko borom bëgge yàlla na yàlla jàppale leen yàlla na yàlla taxawu leen xol yëpp sedd na ci tey gindeeku gu rëy am na ci kenn ku ci nekk xame nga fi loo xam ne wallaay mbooloo mi dong ci nga ko mën a xame ñi ci amee xam-xam ñëpp génne nañ ko gis nañ Pastef yi gis nañ bëgg gi gis nañ dogu gi yàlla na yàlla jàppale leen ci nuy sant nag bu baax sëñ Modou Lo déglu nañ waxtaan wi bu baax te nun dañ def ne nag yoonu murit moom lépp loo ci yëkkati rek noo ngi ci bàyyi xel bu baax ndax mooy sunu àdduna mooy sunu àllaaxira sëriñ bay sunu lépp kon lu ci waay yëkkati rek bàyyi nañ ko xel bu baax a baax kon lii mu yëkkati kàddu yi mu yëkkati tey jii mu jëm ci ndaw soosu di Aïda Diallo nu ne noo ngi ko doon teewlu bu baax di ko séentu ndax it dafay am loo xam ne kenn waru ko seetaan ndax mbir mii ñëpp a jaam naqaru xol gi mooy day mel ne yoon wi daa munta fajal boppam wala moom mii daa doon ci yoon wi loo xam ne lii tax na lu ko neex def sëriñ bi yëkkati kàddoom murit yëpp yëkkati seen kàddu kilifa yëpp yëkkati seen kàddu mu dëjërle seen kanam ne lii da koy def ba noppi ñu bëgg ko cee seetaan lu mën a tax ñu seetaan ko rek ñëpp a koy rëccu ndax nag mbir la muy tàmbali moo xam ne bu ñu xam fu mu yem ndax nag jenn jigéen ju tekkiwul dara sëñ bi fas yéene taxaw ànd ak ay saay-saay jëmuñ fenn fas yéene maanaam li sëriñ bi wax ñu teg ko teg fee li Sëriñ Tuubaa tëraloon ñu tiri ko dox seen yoonu bopp loolu de buñ ko seetaanee ba mu am su keroogee nañ xam ne buñ dajeek Sëriñ Tuubaa dañuy rus ndax sëriñ bi de moom waajaloon na léppam ba teg ko ci yoon len lu ci nekk am na saafara mais na ko saafara gu gaaw goo xam ne gii du am coow du am dara ndax coow lii mu am daf ko jarutoon dafa amul dayo bu toll noonu wala am lu muy tekki ci yoon yi ba tax maanaam waxtu nekk ñu di ko tudd ko tuddaat li war a te war mooy mbir mi dañ ko war a saafara mu jeex saafara yu baree ngi fi nag ndax moom sëñ bi li wér te wóor mooy mën nañ ko saafara ci saayir mënees na ko saafara ci baatin lu mën a lu simple la saa boo xamante ne ndigalal sëñ bi jógoon na ci de lii moom day daal dakk moom munta nekk liggéeyub Sëñ Tuubaa bii mag sax mënu ko yàq góor sax mënu ko yàq waxuma la ak jigéen bu fa seen dëjër li nii nag doomu aadama itam am ci ñoo xam ne alal jaral na leen jaay seen àdduna jënde ko seen àllaaxira ba tax ñu ànd ak moom di ko jaay di ko dugal ci lu mu war a dugg te it damaa nekk ne amul ay bokk ndax boo amoon ay bokk de na xam ne képp koo xam ne ki yoonu murid yi nga dëkk xam nga ne yow fa nga jëm soriwut man day bu ma sañoon moom mii mbir dañ ciy daal taxaw saafara ko na mu gën a baaxee te it buñ ko ñeeblu ndax boo ko ñeebloo rek day defee ne maanaam am na sañ-sañ wala am na ci benn daraje te amu ci sañ-sañ amu ci dara doonu ci dara buñ nangu mu defee ko fii waaye buñ nangu itam mu defee ko feneen ci turu yoonu murid ndax bu boobaa itam dañuy daal di ubbiwaat beneen buntu boo xam ne boo ëllëgee beneen saay-saay bu jóg mën naa jaar ci yoon woowu moom kay yoonu murid moom da nga ciy bokk mbaa nga génn ci li mënta nekk nag maanaam nga ne ab murid laa ba noppi sëriñ bi digle doo ko def sëriñ bi tere doo ko bàyyi ba noppi nga bëgg a ber sa yoonu bopp ñu di la seetaan buñ ko seetaanee ñëpp a koy rëccu sëriñ see koy njëkk a yëg nag ndax koo xam ne kii li nga séq ak doomu aadama mooy diglee ko tere jigéen ju tekkiwul dara ñëw taxaw sa kanam xalifa bi wax seen kilifa wax ñëpp wax mu lànk maanaam dëjërle ngir alali àdduna ndax yow doo xam lii bu koy def fu mu ko teg alali àdduna joo xam ne ji maanaam moom lay jënde ñi muy jënde léegi nag man dama ci xaw a tiit daal ndax li ma ci tiite mooy damaa jàpp ne daa am nag yeneeni kilifa yu ne ci biir yoon wii ba noppi seen loxo nekk ci ndax moom amul kàttan gi amul doole ji amul xam-xam bi amul man-man bi amul sañ-sañ bi kon nag leen li bu ko ñemee am na ñu ne ci biir di ko jàppale waaye ñooñee day daañ feeñ dañ ne fang tey dañ xam ne war nañ Sëñ Tuubaa dañ torox àdduna dañ torox àllaaxira yi liggéeyu Sëñ Tuubaa bi de képp ku jàpp ne maanaam man ko yàq da ngaa dof rek da ngaa xamul la ci xaar kon lii si mën la wax dégg nañ ko bu baax waaye nañ ci boole nag buñ ko may mu defee ko fenn ci réew mi mbaa bu koy def itam bu mu tudd yoonu murit bu mu tudd kenn na xam ne daal moom ak caay-caayam la yor ànd ak ay saay-saay ñu yor seeni alal di ko xeexee lislaam di ko xeexee yoonu murit su boobaa nag buñ tuddati yoonu murit
ndax buñ bàyyee noonu dañuy defee ne maanaam mën nañ koo bañ a defee Touba waaye mën nañoo dem ci yeneen i béréb di ko fa defee di tuddoo loolu nag nañ joxe ndigal ci murit yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi fépp foo xam ne fii gis nañ mu ko fa defee la ca war lépp nañ ko def su boobaa nag ñu yëgal ko gouvernement bii ministre de l'intérieur xam ne mi ngi seetaan loo xam ne xamut fu muy jëmi ndax li wër te wóor lii kenn du ko bàyyi mu jàll lu ci war nag dañ koy def kon nag mi ngi koy yëg xam na li xew na woo ndaw si wax ak moom wan ko fi mu war a yem mu yem fa su fekkee ne mënta di wéyee ndigal mu bàyyi yoonu murit dem ci mbiram su nekkee ci mbiram kenn du ko tudd buñ ko tuddee rek mooy daa fekk sëriñ bi joxe ndigal mu lànk ne def ndigalu sëriñ bi ba noppi nag bëgg a taxawal nag ne day taxawal dara ci yoonu murit su boobaa itam ñu xool képp koo xam ne kii yaa ngi dem di aju ci moom di fa jël alal ak def yëf ñu xam ne yow mi ci complice bi nga bokk mu leer nañ ñi moom daal da ngay ànd ak sëriñ bi mbaa nga bàyyi sëriñ bi loo ci def baax na sëriñ bi nag moom képp koy ànd ak moom ku ne saa boo jàddee yoon dañ leen fii du yoon ku àndut ak sëriñ bi nag suñu yoon nekkul ci yow waaye li feek day maanaam mi ngi nekk ci bëgg a teggi waxi sëriñ bi bëgg a yàq yoonu murit wi bëgg fi andi lu bees loo xam ne kenn musu ko woon a xam li wër te wóor mooy ñëpp dañ jóg jublu ci moom te lu waaye man nag dana ko def incha allah bu soobee yàlla bu mu jàpp mukk ne lii dana wéy lee su ko seetaan sëñ Tuubaa li mu daj ngir taxawal yëfam yii ba mu taxawal ko mu moomal ko boppam ba muy ñaan dégg nga seeblaat ne na kenn ku naan amin mu nekk fa woon nga toog ba léegi yëf yi neex nga dugg si ñeme loo xam ne di yow ki ngay tuddoo sa borom kër ba ngay tuddoo musu koo ñeme doom yi mu fi bàyyi kenn musu ko cee ñeme yow nga bëgg koo ñeme bëgg koo taxawal bëgg wut ay lay woo mën a lay woo mënta tekki dara ay milliards ak ay lépp a ci yem ndigalul sëriñ bi daal mooy dox ci yoonu murit képp koo xam ne ki bu sëñ bi diglee nga def bu sëñ bi teree nga bàyyi yow am murit nga képp koo xam ne bu la sëñ bi digalee doo def bu la sëñ bi teree doo bàyyi doo murit ginnaaw doo murit nag da ngay bàyyi yoonu murit wi dem nag yeneen yëngutoo ngi fi yëngutu bu la neex yëngul su boobaa doo ci dégg turu baatub kenn saa bu ñu yëkkatee suñu kàddu daal mooy dañuy protéger baatub sëriñ bi dañuy protéger yoonu murit wi te duñ ko may kenn nit nag moom de lu mu laaj ci jëflante dañ koy def boobaa nag day jar nag murit yëpp yëgandoo ko murit yi nga xam ne maanaam gëm nañ sëriñ bi yëgandoo ko buñ ko yëgandoo ci réew mi taxaw mànkoo de du ko defee fenn mbaa fu mu koy defee weneen tur luy tudd waaye du tudd turu murit man daal li may bañ mooy mu defee ne mën naa ànd ak mbooloo mi ak ñooñu nga xam ne dañ koy jay mu jënd leen ci alal dem fi barab naan di ko fa tuddoo naan dama ko fay màggal dama koy loolu boo kenn nangu suñ ko nangoo rek ubbi nañ buntu boo xam ne bii xamuñ fuñ jëm ñun ñëpp nañ ci jàpp li sëriñ bi bëgg daal mooy am kenn ku ma taxaw nag ne défier sëriñ bi ne li nga bëgg dana am mi ngi ci sunu kanam noonu de duñ ci waxante dana ci am loo xam ne buñ càggee kenn du xaar sëriñ bi waaw parce que xam nañ sëriñ bi moom yërmandeem xam nañ ak baaxam xam nañ ak lewete ak nooyaayam waaye nag dafa am foo xam ne bu fa mbir àggee la sëñ Saali waxoon waaje rek ne woon na ko daal sàllaaw noonu de jéggal nañu la waaye nag mënumaa dem ci murit bu nekk ne ko jéggalal kii de loolu nag foofu la mbir mi nekk kon daal sëñ Xabaan sëñ Mat Lo koy sant bu baax ci courage bi mu am ak taxawaay bi di sant sëñ Basiir moom sëñ Abdou Khadir ci taxawaay bi mu am yëg naa ne maanaam ñu féer la ci sëñ Touba jarat na leen lu ne bu yëkkati kàddu jotee rek daa nga xam ne yëkkat nañ kàddu sëriñ bi ne la mu waxoon la wax delluwaatu ci gannaaw te du ci dellu gannaaw nooy duñ ci dellu gannaaw noo ngi toog nag di xaar yëf yi daal moom kenn ku jàpp ne mën naa jàll yow sam xel xeeb naa ko liggéeyam sëñ Touba bii jigéen bëgg a taxaw rek maanaam ne da koy dévier da koy yàq bisimilah mi ngi suñu kanam am na ci loo xam ne deesu ci xaar kenn bu jotee rek dañ koy def noo ngi nuyu ñëpp noo ngi sant ñëpp noo ngi gërëm ñëpp nga xam ne jërë ngeen jëf